reportage this is Magal Touba this is Safar di ci ànd ak Madiyana TV di leen wax ne fii mooy premier garage Madiyana Mbaria siyaare yi mbokku tare bi mbokku julli yëpp ñu ngi si fan télé bu mag bi nekk Madiyana TV ci Sénégal mi télé bi nga xam ne moo nekk si Madiyana télé bu mag bi nga xam ne du ko présenté kenn car machallah tey nag mooy nekk fan fi nga xam ne nekk arrêt Daara Khoudoss nekk arrêt mag boo xam ne du ko présenté fi arrêt si boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dawal Sénégal xam nga ko car machallah te xam naa suñu ko defee ne day ñëw fi arrêt mag bi nga xam ne laaj leen ay question fi nga xam ne képp mooy arrêt mag nekk Daara Khoudoss ci premier garage arrêt bi nag di ko présenté kenn ñëpp ko xam car machallah su defee ne damay ñëw si reportage mag bi nga xam ne suñu tàtt nag Abdoulaye Ndiaye borom Madiyana TV di siyaar baax waa arrêt bi macha allah incha allah bu neex yàlla dara dina ëpp Magal Touba gi ak arrêt bi nga xam ne moo nekk arrêt Daara Khoudoss bi su defee damay ñëw pour ba mu neex moom moo wax ne ñëpp ak tàtt asalaamaaleykum mbooloo yi asalaamaaleykum mbokki murid yi maa leen siyaar bu baax Madiyana TV SN ñoo fi teewoon fii si nga xam si ne mooy premier garage nekk arrêt saret yi nga xam si ne moo jëm fi nga xam si ne moom mooy Daara Khoudoss nekk arrêt boo xam si ne arrêt bu màgg la arrêt la boo xam si ne macha allah képp ku yeewoo Touba rek war koo mën a xam ñu doon daal fi ñëw nag daal fii dajeeg suñu Touba joo xam si ne macha allah yàgg na si arrêt bi sëñ bi nag nekk na koo xam si ne macha allah lépp loo xam si ne arrêt bi noonu lay doxee xam na ko ñu nekk si li nga xam si ne moom moo doon weeru safar bi nekk li nga xam si ne kat mooy waajaayu màggal bi nga xamante si ne kat si lañ nekk nii ñu bëgg a xam nag sëñ bi wàccaayu màggal noo leen ko gisee ak noo leen ko dindee yéen borom saret bi gis nañ ne dëkk bi xat na lool macha allah te tamit mbooloo mi chaque jour ñu gën di bari ñu bëgg a xam nag seen transport nu mu doxee nekk nii ak màggal bi noo leen ko programme waaw comme ni nga ko waxee rek màggal macha allah li ci doon seeti lépp gis nañ ko fii nag moom mooy premier garage saret yi jëm Daara Khoudoss tout droit màggal yi moom wax dëgg fa yàlla neex na moom macha allah trop ba pare saret yi moom gan ñi kii nañ ñëw nañ mooy loolu noonu daal daanaka daal ñi fi ñëw daal kenn ku fi ñëw di nga gis sa bopp ndaxte moom comme ni ko borom dëkk bi waxee rek ku ci ñëw moom loo ci yëngu lu mu tuuti rek du ci gis sa bopp ndax Magal Touba lañ ko ñëpp ko bokk. ñëpp ko bokk maanaam daal sa dégg-dégg suñu dégg-dégg ak ni nga waxee buñ la déggee dafa mel daal yéen daal Magal bi lim ngeen seen bopp bu baax a baax. waaw noonu la demee nag Magal gi moom wax dëgg fa yàlla moom ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax. ñu ngi gis waaw yàlla ñun borom sare yi ñu ngi gis suñu bopp baax a baax bu pare nag yoon yi moom macha allah ndax boo gisee yeneen yoon yi mu xaw leen a gën a neex dafa xatu yenn circulation yi tamit du ci am amul tali ba pare comme oto yi daanaka jaar liñ ci jaar bëriwul lool daanaka li ci ëpp daal saret yi ñoo koy jaar waaw yoon bi moom macha allah wax dëgg fa yàlla amul benn jafe-jafe am yoon bi macha allah te tamit en même temps ndox sonul leen comme ni leen ndox daal sonalee bu njëkk di nekk di yoon bi daal macha allah gis ngeen si daal maanaam waaw ndox mi nag moom xawoon na fee am démb ak bëri démb mais tey moom daanaka moom lépp jeex na ci saa yi moom yoon yi moom macha allah wax dëgg fa yàlla moom benn jafe-jafe daal soo xoolee daal ndox mi côté mbaar yi la ëppee ak côté kër yi mais suñu côté bi moom wax dëgg fa yàlla moom ndox sonn nañu macha allah. waaw kay jërëjëf ku baax ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm te di la jégalu bu baax comme ni ko waxee rek mbokk yi ñoo ngi ziar ñëpp ñu ngi nekk fi nga xam si ne mooy Madiyana aéroport Madiyana mu nekk premier garage nekkoon na loo xam ne si ne wax dëgg yàlla ñun ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dëkk Daara Khoudoss lay def naan juillet comme ni ko saa waay waxee yoon yi da daan am ndox te ren gis nañ ne yaatu na macha allah mais teewul gars yi ñu dox doxin boo xam ne si ne kat ñëpp gis nañ seen bopp kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum muy maanaam gan yi nga xam ne nga xam tey bëgg naan café ba ataaya bëgg naa ne ngeen ñëw def seen doole ñëw ci arrêt bi nga xam ne moo nekk premier garage ngeen ñëw def ko seen ñëw mën na ngeen def ngeen lu baax Magal Touba gi nga xam ne yàlla café bi ma ci ñaay lépp loo xam ne ñëw ngeen yàlla ko suñu borom defal yeneen xale yi am ñoom nag gis nga loo xam ne réew da ngeen ni ngeen taxawoon daaw ci ren nag yokk na déwén nag loolu nag kon gars yi ñu ngi leen di jégalu baax wala si sama mbokk mi nga xam ne sama mbokk taal bi ñu ngi Baye Fall mi nga xam ne xale yi nga xam ne liggéey si sàmm rek moo tax a gën xale jaajëfal ngeen waa mu leen jox waa premier garage kon nag jaajëfal gars yi demaat ñu rapportage kenn ku nekk am na ay gan yu bàyyi seen kër wala ñeneen ñoo xam ne dañuy bàyyi ba nekk ba am na ñoo xam ne sax bu ñu jógee seen kër ñoo dañuy lay seen i gan dañuy lay bi ñoom daal ba nekk ñu liggéey si
nekk seen YouTube boo xam ne macha allah ñu bari dara ñu baax mu mel ne kat dina ñëw fii am si si dara gi ngeen jógee fu sori ñëw ngir lan màggal si boole ko indaale ñoo xam si ne mooy seen jur ngir lan jaay ko mu mel ne kat maanaam yéen a si gis seen bopp ba tax ne am naa seen bi ngeen si wuyu ñu ko nag sant yàlla sant ñi nga xam ne waaye itam également de sant ñi nga xam ne moo si dëkk ñu nekk itam suñu kilifa ñu nekk suñu waajur même fii boo fi ñëwee nga xam ne ashhadu an laa ilaaha illallaah rek moo fi amul ay sëriñ kon loolu sant yàlla parce que sëñ Tuubaa moo ko jël ñaan bi mu ñaanoon ye boromam moo ko kon alhamdulilah di ñu ko ci ay xeetam bokk itam ci ay nasaraan yi bokk itam ci réew bi nga xam ne foofu lañu koy ñëw di ko ndax loolu rek doy na sant ñu ngi ciy gis ñu ngi ciy am ay def sant yàlla di ko sant ñu ngi ci itam ñu ñuy terale ci dëkk bi ci kër gi gëdd boo ñëw kër boo ñëw di yaatal sagagal jox la lekk jox la naan di jël sama lépp loo soxla di wax ni jëf la suñu borom loolu rek doy na sax waaye ñu ko sant itam borom dëkk bi parce que moo ko ñaanal dama ko ci ah kon alhamdulilah maa ngi lay ok jërëjëf mbokk ñu ngi lay sant bu baax comme ni ma ko waxee rek maanaam di ñëm si dëkk bu sell bi yéen si am ngërëm di si am béyaab wala ko gis jëlee départ kon loolu lépp dafa nekk gën a doxal si Sëriñ Tuubaa moo ko ñaanoon si dëkk bu sell bi nekk dëkk boo xam ne kon nag maanaam fi nekk nii ñoom li lay wax mooy yow yàlla na Sëriñ Tuubaa ay ngërëm yàlla nga am kon ni ngeen ñëwee si dëkk bu sell bi jërë ngeen jëf mbokk yi kon ñoom gisandoo Madiyana TV SN ñoo di toog fi am seen kat mooy premier garage doon def den rapporté comme gars yu baax yi nekk ñi nga xam ne dañoo jógee dëkk yu sori ñëw fi di jaay seen i jur loolu comme màggal si kon ñu ngi leen sant bu baax leen ñoo ko gisandoo kon bu ko defee ñu taxaw foofu ba jàll ba saa di kanam jërë ngeen jëf ñu ngi ziare ñëpp di jégal ba wax ñu bon Madiyana TV Sénégal muy télé bu benn bi nga xam moo nekk bi mu naan maa ngi nag ci ki nga xam ne Abdoulaye Diop Couture mu nekk Baye Fall Couture daal ba sëriñ bi alxuraan ak xale yi nga xam ne car macha Allah ñëpp man ñoom ñi xale yi nga xam ne képp koo xam ne yaa sol Madiyana dofe rek ñoom ñoo ko ñëw maa ngi doon ko jox dana boo xam ne Cheikh Fall tudd Cheikh Fall ci loo nekk maa ngi jàpp naka màggal geeg téye bi maa ngi gaa ngi ak gan yeeg ñëw noo koy dundee waaye de moom daanaka moom ay si gënoon a métti moom jàll na mais màggal Touba nekk événement bu mag li ngeen si ñëw dina wut ak Tabaski ak Korité war waaw ndax moom ñu moom dara ñëwlu ñu mooy nit ñi rek doomu aadama yi te foofu nag foofu boo xam ne ñu ñëw dañuy jox suñu ñëw kon nag dañ koy ñëw ñëw bu jaar yoon waaw kon nag dañ koy dundee bëgg nañ nag ku ci ñëw sol lu rafet waaw mais li sëñ bi wax si sol gëriñ jigéen ñi ñoo ngi dëkk loolu wala ñoo ngi koy def wala jëppale wàllu pente ak ñëw yi nga xam ne mooy dëppul dëkk bi nga xam ne mooy Touba waaye saa ñi bi ñëw ñoo la ñëw boo xam ne fii daal ñun suñu taxaar lu mu bañ la xam nga mooy téye la ci loo xam ne ñoo fànn la ñu ko def waaw ndax fii Touba la dëkk suñu taxaar dëkk suñu taxaar moom du bañ ah dañ koy bañ ndax fii nii dëkk bi moom lu mën bañ moom ñun moom dañ koy bañ ba keroog ñuy sànni waaw ñu ngi leen jaajëfal yéen mbokki julli leen mbokk taalibe yi ñu ngi fan si Madiyana TV Sénégal muy télé bu mag bi nga xam ne moo nekk présenté bi télé bi nga xam ne ba mu dikkee lépp fépp leer waaw asalaamaaleykum mbokki julli salaamaaleykum moom mbokk Mouride ginnaaw ba ndikkee fi nga xam si ne kan mooy place bi nga xam si ne ñëpp xam nañ leen nekk gone Madiyana nekk gone yoo xam si ne macha allah ñoo mën a ñëw nekk ñoo xam si ne dañ leen a formé fi leen war a formé nekk yi nga xam ne ñu dëkk fi nga xam si ne moom moo di gat sa njiili nekk yi nga xam si ne kan ñu ngi koy tuddee kan jiili borom tax leen nekk gone goo xam si ne li mu ñëw seet loolu xam si ne macha allah ñëpp a ngi daw di ko wasi ñu ngi li nga xam si ne ci xam si ne moo tax événement bi nga xam si moo gën a réussir naa di nekk màggal Touba nekk ci suñu sawar mu mel ne kat maanaam màggal la boo xam si ne bu dikkee téyër dañ si xat lool te mën naa ne ren kat mën naa ne si bi xam naa dina wóote mu mel ne sëñ bi waaye si li nga xam si ne moom moo di màggal mu mel ne dafa daal ay lu bëree bëri ci wàllum cëli ñu ko gën a xam ne maanaam loolu noonu yéen loolu ko dundee ndax wàññi na dara si li ngeen daan liggéey wala nu mu yokk la si dara waaw su ma nee la ñu ngi lay siyaare bu baax ñu koy jël ñu ngi siyaare yow moom daal kii bi mais sant yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax ndax dafa naa ne moom affaire moom dafa naa ne affaire moom lu nga bopp rek la
ndaxte suñu moom bu ñu teree dañoo war a baax suñu digal rek la ñuy doxee boo xam ne moom ñu aaya ba léegi mooy loolu ñëw ñu fànn ñu dara moom simple rek nit tamit bu ñu waxee danaa ko demal après nga xool fii fànn ñu moom ñu ngi suñu ñu nekk si ndigalu sëñ bi la dox loolu mu nekk loo xam si ne mën naa ne jëfin la xam si ne li nga xam si ne moom la sëñ bi aaya jëlal ko si jàppale bu baax te loolu nag mooy daal mooy li nga xam si ne mooy jëfi murit te mooy li nga xam si ne mooy murit kon yaakaar naa ne sëñ Mountakha di aaya taalibe ñu ko si jàppale mu mel na kat mën naa ne li nga xam si ne moom mooy ñoom fekk la ngay ñëw li nga xam si ne moom mooy la yërëm jigéen ñu ne kat ndax maanaam loolu noonu bu ñëw si yéen leen fànn la def ñëw fànn leen fànn leen si benn ba tax mu bàyyi leen non loolu ndigal la ñuy doxee ba sëñ moom war nañoo tere ñu baax lu ñu mën a def léegi ñu def ñu tere lu ñu baax mooy loolu jërëjëf sëñ Djily ginnaaw ba nga sant bu baax di la gërëm ñu ngi lay sant bu baax Madiyana TV SN ñoo ñëw kon fi nga xam si ne moom mooy seen place bu tedd bi nekk li nga xam si ne mooy place moom yu bari xool nañ ko ndax nag suñu mën a ñëw kon dañ leen di ñaanal jàmm yàlla na yàlla seetal seen loxo te jëmale si kaw si kanam wasalaamaaleykum wa rahmatulah kon mbokk ñoom gisandoo ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm Madiyana TV SN ñu ngi leen ñaan ngeen ñaanal nañ gën si kaw si kanam wasalaamaaleykum xam naa ko incha allah kon nag bu lépp jàllee comme di sant suñu patron ñun amul dara ndax moom dina nekk si place bi du dóor waar ak place bi moom yaatu na yaatu boo xam ne si moom dañu koy yaatal saa bu bëggee ñaw ñun dañuy bàyyi ñu ñaw sa moom dafa nekk koo xam ne mooy Abdoulaye Diop dafa nekk koo xam ne ku yaatu sa nag di ko sant bu wér ndax Abdoulaye Diop moom nit koo xam ne ku baax la barki yàlla jikko ju baax la yor incha allah rabbi dañ koy ñaanal place bi fu mu ko séen yàlla ko suñu Mountakha àggal ci daraje Serigne Touba. barki yàlla sa fii nii ku fi bëgg ñaw góor wala ñaw jigéen lépp fi am waaye suñu Mountakha li mu fi aaya ñun dañ koy bañ ba keroog ñuy dee barki Seydina Mohamed sa kaw sa kanam rek.